بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي آخى بين أرواح وأرواح وألف بينها قبل ظهور الأصباح وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة فما تعارف منها اعتلف وما تناكر منها اختلف السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. waaw mbokk mu tedd mi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel di kontaan bu baax ci question bi nga ñu yónnee di ñu ko laaj ñu suñu xalaat ci actualité bi nga xam ne xew na te ñun vraiment bëgguñu sax di polémique ci yenn yi te gis nañ jamono bi Sénégal moom benn mbir bu jugee da ngay gis ñëpp ay daw wuti ko ñëpp daw ñëw di ci wax. donc loolu moo tax man yu mel nii su amee damay préférer noppi parce que damay gis ni ñu bari ñu ngi ciy wax donte des fois nga liir loo xamante ni wala am fahmu boo xam ne yàlla def na ko ci aaya alquran yi xaj na doo dégg sax ñu koy wax waaye terewul da ngay bëgg a jàpp sa njàmbur parce que dafay dem ba dafay génn may daanu xam-xam dugg ci ay weranteeg ay jitaal yoo xam ni mën xëj bi taxoon ñuy dem ak boobu nekkul benn. ñun nag ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ Cheikh Ahmed Khalifa Niass suñu sëriñ la ndax ñun ay taalibe wala Cheikh Islam Hadj Ibrahim Niass lañ am na benn année bi mu defee benn waxtaan yaa ngi koy fàttaliku ci benn télé ci weeru koor wax ni jigéen mënoon na am fukki jëkkër ci benn bis su ma juumul mu indi misaal masalan préservatif la utilisé la wax ni bu ko utilisé boo fàttalikoo année boobu man dalal nañ ma ci beneen télé bu mag fii ci Sénégal encore ma ñëw démentir wax jooju noonu sama benn kilifa nag ni ma si Ahmadu wax dëgg yàlla ci njaboot Mawlaay Cheikh al Islam Hadj Ibrahim Niass la bokk kon yu mel nii bu ci dugg da nga ci noppi moo tax boo xoolee boobu ba léegi ay waxam des fois ñu bari dañ ma ciy introsé di ma ci laaj mais duma ci nangoo wax yu bëree bëri parce que mën naa ne heure bu defee sorti rek nit ñi dinañ ma sonal wax ci mais duma ci bëgg a wax waaye xam naa 3 questions nga laaj bu dee bu njëkk bi muy waa ànd sàmm jikko yi ak suñu sëriñ boobu si Ahmadu lim ci wax ak député yi mawqif biñ ci am nga may laaj man lan mooy sama mawqif wala lan mooy sama ra'yu xam nga li njëkk rek alquran moo ñu wax wala tutii'u amral musrifiina yàlla nee na bu leen topp mbiru yàqkat yi te ku ne xam ne ni affaire góor jigéen lu yàq la yàlla nee na rek bu leen topp mbiru yàqkat yi muy benn dalil yàlla wax naa tam ci lisaanu yonte yàlla daawuda mu ni kaanu laa yatanaahawna anil munkari faaluuhu la bisa ma kaanu yafaluuna kon tere lu ñu sib yàlla moo ko santaane pour nit ñi di ko def boo gisee lu bon nang ci wax waaw donte criminaliser nañ ko alxuraan moo ko njëkk a wax li daloon suñu yonente yàlla luut jafe-jafe yi nga xamante ni doon na ko dund ak nitam ña waaye li ci yéeme suñu borom tabaraka wa taala ay waxam dafa xaw a compliqué xool nga même ndaw yi ñëw ci yonte yàlla Ibrahima ñoo ñëw ci yonte yàlla luut waaye diglul ndaw yi ñëw ci yonte yàlla Ibrahima lan lañ wax wala xat jaat rasuluna Ibrahima bil bushra ñii di jàng bil bushre bu dee ci njàngu wars bi ñu dikkee ndaw yooyu malaaka yooyu te jibril mooy seen njiit bi ñu ñëwee ci suñu maam Ibrahim dañ ko wax indil nañ ko mbég xaaloo ñu wax ko salaaman nuyu nañ la ak nuyu yonte yàlla Ibrahima tontu leen xaala salaamun fama labisa waaye saxul fi ñoom yonte yàlla Ibrahima toogul fi ñoom boo demee ci riyaadu tafsir borom riyaadu tafsir mu Mawlaaya Seex Islaam Xaaj Ibrahim Ñas dafay wax mu ni yonte yàlla Ibrahima
koomam nag moo ci ëppoon moo tax mu ni an jaa bi ajlin xanidin mu daal di dem jël benn wëll wu ndaw yëkk wu ndaw ñu xam wëll yëkk wu ndaw ñu ngi nuyu passage suñu soxna sëriñ soxna Maymuna Njaay dafay wax mu ni wëll wu ndaw nag wu ndaw yàpp wi am naa ñu sant Jóob buñ ko déggee xam nañ li ma bëgg a wax waaye suñu sëriñ dafa wax mu ni wëll wu ndaw la oom la woon nag la oom la woon mu dem jël daal di toog ak ñoom tuuti rek jug daal di dem pour ganale leen wut aw nag rey ko indi leen gis nga ñoom bi ñu ñëwee ci Ibrahima mbég la ci ñoom wala qad jaat rusuluna Ibrahima bil busra mbég la kon xoolal bu baax waa ànd sàmm jikko yi bi ñu jugee dem di seeti kilifa diine yi seeti ki nga xamante ni mu ngi mel ni Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima al xalifatu saahibul fayda al mufassirul kabir boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko nekk aalim nekk muallim nga xamante ni mën nga wax alladi tabaxara fi fununin min ilmi shariati wal xaqiqati wal faydati ibrahimiya kooku mooy kan Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass ku jànge ni moom dégg li mu jàng ni moom yombul nga dox ba taseeb ku mel ni moom xalifa bu mel ni moom jafe na ci jamono buy irtijaal ci arab da ngay kontaan da nga naan kii fan la jànge moom mooy kooku mooy kan Cheikh Mouhamadul Mahi buy def tafsirul quran nga ni waa kii moom ban fan la génne muy def gàmm nga ni kii moom fu mu juge muy waxtaan ci xadis nga yéemu muy def conférence nag nga dar sa gémmiñ kooku mooy Cheikh Mouhamadul Mahi nga xamante ni bi nga xamante ni waa sàmm jikko yi ñëw nañ ci moom mbég lañ ko indil wala qad jaat rusuluna Ibrahima bil busra waa ànd sàmm jikko yi bi ñu demee ci Cheikh Mouhamadul Mahi mbég lañ ko indil ndax bi ñu ñëwee présenté ko dossier yi ni ko ñun kat dañu jug pour ñuy sàmm jikko yi affaire ngóor jigéen nangam ak ki nangam Cheikh Mouhamadul Mahi moo leen gën a xam histoire liwaat xam na ko bu baax xam na ko bu baax parce que moom aalim la nekkul xalifa boo xamante ni mu xamee alquran xamee ko xadis xamee ko dégge ko langue arabe noonu la déggee français moom du ñëw nga indil ko texte français mu naan diw liiral ma day takk ay loone tam liir xam li texte bi wax waaw ni muy irtijaale ci arab la koy defee ci français moom sëriñu intellectuel la kooku mooy xalifa Mawlaay Seex al Islaam Xaaji Ibrahim Ñas surtout kon bi nga xamante ni waa ànd sàmm jikko yi dem nañ ci ñoom kooku mënuñ ko tëgg wëndeel waa ànd sàmm jikko yi dañoo jug pour luy defal Sénégal pour luy aar Sénégal moo tax bi ñu ñëwee ci Cheikh Mouhamadul Mahi wala qad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra mbég lañ ko indi bi ñu demee ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa nga xamante ni ku nekk xam na ko xalifa maam borom Touba boobu doomu Cheikh Mouhamadul Bachir nekk xaritu Mawlaay Seex al Islaam Xaaji Ibrahim Ñas am àllaaqa bu mag Cheikh Mouhamad Muntaqa nekk aalim nekk muallim moom it nekk ku xam lu xew ci jamono bi kooku dafa jàng moom du ni kenn jàngal ma li ñu indi waaw kooku komit waa ànd sàmm jikko yi bi ñu demee ci moom wala qad jaa rusuluna Ibrahima bil busra qaalu salaaman qaala salaamun bi ñu ñëwee waa ànd sàmm jikko bi qaalu assalaamu aleykum wa rahmatullah qaala salaamun wa aleykum salaam wa rahmatullah ñu présenté ko dossier bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa nekkul jaahil aalim la muallim la xam na li muy def làmbatuwu ko ba ñu demee ci Cheikh Mouhamadul Mbay Si Mansour Cheikh Abakar Mansour nekk xalifa maam Xaaji Malik Si moom dañ ko doon tudde nan ñàkk caaxaan déggal xalifa boobu ñàkk caaxaan lañ ko tudde woon Cheikh Mbay Si Mansour ñàkk caaxaan mas naa fekk benn conférence bu mu doon def Thiès Concorde yàgg na à l'époque yaakaar naa ay suma juumul 96 wala yàgg na mais conférence boo xamante ni dëgg boroom xam-xam la kooku du làmbatu bi waa ànd sàmm jikko yi ñooy présenté ko seen dossier fekkewuma de waaye dama xam kilifa yooyu noonu nga xamante ni ku ñëw bëgg leen a tëgg wëndeel di nga xam ni di nga jaar feneen kon te waa sàmm jikko yi da ngay xam ne ay nit ñu baax a fa ne gisuma ci li feeñ ci seen kanam ma koy xool jàpp naa ni juguñu pour dem di xas kenn koo xamante ni kilifa diine la déedéet wala doya dal la yebewuñ ko parce que seeni taalibe lañ ba ñu ñëwee waa ànd sàmm jikko yi wala xat jaat
rusuluna ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaamun bi ñu ñëwee ci ki nga xamante ni mooy sëriñ Babacar si Mansour xalifa ma xaaji Malick si yàlla na yàlla dimbali ko dañ ko indil mbég lañ ko indil mbég mu rëy lañ ko indil nuyu nañ la nuyoo mu ni fay naa leen yàlla na jàmm nekk ci yow ñu ko yàlla na jàmm nekk ci yéen chettt ñu présenté ko dossier bi mu nekk mbég ci moom ñu jóge fa dem Njaasaan kazalika bi ñu demee cene ba fekk fa xalifa maam Ahmadou Ndak Seck sëriñ Abdourahim Seck yàlla na yàlla yokk leeram rahimahullahu qadasallahu sirrahu ndeysaan si Abdourahim nekk xalifa bu dal man mi waajuram lañ ma tuddee sëriñ Alfahim moom lañ ma tuddee mu nekk ku dal nekk aalim moom itam jàng ba jàng jotee mu jàng nekk doomu soxna ñi ko wër jàng kon kooku bi wala qad jaa rusuluna ibrahima bil bushra bi ñu ñëwee andil ko mbég la doon ci sëriñ Abdourahim Seck xalifa maam Ahmadou Ndak Seck nga xamante ni ay boroom xam-xam rekk fa dëkk ay nitu baatin boo bëggee xam nitu baatin demal cene ba ay boroomu baatin macha allah ay boroom xam-xam yu sell ñoo fa dëkk kon kuy jug di naxaate ànd sàmm jikko yi buñ jugoon di naxaate dinañ tegg foofu wala qad jaat rusuluna ibrahima bil bushra wala qad jaat rusuluna bi ñu ñëwee ci Cheikh Mouhamadul Mahi wala qad jaat rusuluna bi Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass bil bushra bi Cheikh Muntaqa bil bushra si Abubakar si Mansour bil bushra bi Sëriñ Abdourahim Seck bil bushra ba xalifa diine yi nekk ci Sénégal yépp rek bi fa waa ànd sàmm ji koy demee ku ci nekk bil bushra mbég lañ la yóbbil mbég ndax mbég man mooy dañoo ñëw pour ñu criminaliser li nga xamante ni mooy acte contre nature muy problème mu góor jigéen a'uzu billah te maa ngi dégg benn kilifa gu mag muy nettali benn histoire ci benn borom xam-xam bu mag du Sénégal jarul tudd seen tur mu ne ko boo gisee Sénégal dañoo tardé li leen tardel dañoo nanguluwul kilifa diw sàngam buñ ko nanguloon fi ñu nekk romb nañ ko yemu fa mu ne ko waaye Sénégal bokk na ci li leen tardeel góor jigéen dafa bari li muy wax ni yàgg na jamono Cheikh Ibrahim Niass la radiyallahu anhu jamono Serigne Fallou Mbacke jamono Serigne Ibrahima Seck jamono Serigne Babacar Sy jamono Serigne Seydou Nourou Tall jamono kilifa diine yooyu ci la kii doon wax ni ko Sénégal li leen tardeel bokk na ci dañoo nangulul kilifa sàngam ba pare góor jigéen dafa bari kon góor jigéen yàgg na Sénégal kon gis nga waa ànd sàmm jikko yi bi ñu ñëw ci kilifa diine yépp mbég lañ leen indil ci ñoom mbég lañ indi ci ñoom waaye nag ginnaaw buñ jigee foofu noonu xoolal malaaka yooyu noonu des na foofu ñu taxaw foofu waaye bi ñu ñëwee nag ci député yi léegi nag bi ñu ñëwee assemblée nationale nag indi nañ fa galgal boo xamante ni pour làqarti ko lu jafe la ndax dañoo jaar fi ñu war a jaar togg ko ba mu ñor ñu soog a ñëw pour yàq ko loolu mooy problème bi gis nga ñee mbég la ci moom pourtant yi même ndaw yi la rek est-ce que bàyyil xel bu baax li may wax tegal sax loxo fi may wax wala qad jaat rusuluna ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaamun bi ñu demee ci kilifa diine yépp mbégte lañ leen yóbbul waaye nag bi ñu ñëwee assemblée nationale même ndaw yi nga xam ne ñoo ñëwoon ci yonte yàlla ibrahima ñoo ñëw ci yonte yàlla Luut ci ibrahima mbég la waaye ci Luut moom njàqare lañ andil yonte yàlla Luut wala maa jaat rusuluna luutan si abihim wa daaqa bihim sar'an ndeysaan wa daaqa bihim sar'an nee na même ndaw yooyu nga xam ne jibril moo leen jiite bi ñu jigee ci ibrahima ñëw ci Luut bi ñu ñëwee ci Luut dafa jàq mu daal di xat xolam bi tiit yonte yàlla Luut fan yemu ca mu ni wa qaala haada yawmun azibun tey dii day bis bu metti la ci man bis bu jafe la ci man bis bu tiis la ci man ndax yonte yàlla Luut nitam ña dañ doon xëy toog ci seen pénc mi rek ñoom ñi nga xam ne ñoo njëkk a def affaire boobu noonu kenn jiituwu leen ci bu gan ñëwee rek ñu daal di koy songul daal di sa yëg moom ci dubur yonte yàlla Luut mënul muñ loolu mu tuxu
ba mu tuxoo soxnaam sa nga xamante ni moom la ñuy wax waaxila daal di ni bu leen sonn dinaa leen bu ñu amee ay gan rek dinaa leen ko yëgal bu dee bëccëg dinaa taal ab taal mu saxaar bu ngeen séenee saxaar si rek xam leen ni Lóot dafa am ay gan su dee guddee dinaa taal ab taal su ngeen séenee tàkk-tàkk bi rek xam leen ni Lóot dafa am ay gan kon gis nga ko muy soxnaam si nga xam ne mooy waaxila waaye mu ni wala maa jaat rusuluna Lóotan sayyi'a bihim wa daaqa bihim saran wa qaala haza yawmun adimun tey day bis bii bis bu mag la ci man bis bu jafe la ci man bis bu tiis la ci man chëtëtë xoolal bu baax li may wax même ndaw yi ñëw ci yonte yàlla Ibrahima andil leen mbég ñoo ñëw ci yonte yàlla Lóot andil ko jafe-jafe muy ndaw yi demoon ci kilifa diine yi andil leen mbégte ñooñu ñoo ñëw ci assemblée nationale bi ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom ni loi bi du jàll rek yow yaa ngi bokk ci ñi mu ñoom roof nañ la galgal boom da nga mujj jaxasoo tiit xamoo looy def mu ni nag bi ñu ñëwee Lóot dafa tiit mu ni tey bis bu màgg la ci man bis bu tiis la ci man soxna si daal di taal rek saxaaral bu dee bëccëg guddee mu taal mu tàkk mu ne wa jaa'uhu ñu daal di ñoom ñëpp ñu dikkal ko nag ndaw ñëw jow gis nga moo tax nga dégg député yi ku nekk jug di wax ku nekk nag ñi nga xamante ni ñoo bañ ne duñ ko voté ku nekk jug di wax ndax du ma wax pouvoir ndax pouvoir bi am na ñoo xam ne nangu dañ ko voté ñi ko bañ a voté rek laay waxal wa jaa'uhu ñu daal di dikk qawmuhu nitam ñi nit ñi nga xamante ni ñoo ni duñ ko voté ñëpp ñëw yurawoon na ñuy gaaw nag avant sax ñuy wax dala di def déposé nañu yóbbu nañ ko assemblée nationale yóbbu wuñ ko ñëpp commencé wax nga gis leen wa jaa'uhu qawmuhu sottt allahu akbar alquran moo yéeme dafay wax ak nit ki tey wa jaa'uhu qawmuhu yurauna sottt wa jaa'uhu qawmuhu yurauna ñoom ñëpp ñu daw ñëw bi soxna si taalee rek ñoom ñu daw ñëw ñoom bi ñu ñëwee ñoom it andi dossier yi rek commencé wax ci télé yi rek ku ci mel nii yaakaar naa Cheikh Dame Mbodj la ak ñu mu tuddati ñi nga xam ne ñoo ŋànk sàmm jikko yi bi ñu ñëwee commencé débattre nga dégg rek député yi nga xam ne ñoom dañ fee nekk luñ fa askan bi commencé wa jaa'uhu qawmuhu yura'una ilayhi ñoom ñëpp ñu daw ñëw ñoom it jël télé ak rajo yi werante ñoom ñëpp gaaw ñëw lii du fi jàllee lii nangam amoon na fi démb barki démb nangam li olof di wax naan ku dugg ci waañ wi nga ni tuuruma ñeex mi wala ku tuur ñeex mi nga ni dugguma ci waañ wi yu demee noonu ku moom xar mi nga bàyyi buum gi yow ñii ñu ngi wax déposé guñu rek nga daal di commencé ñett ñu daal di commencé ñoom ñëpp wa jaa'uhu qawmuhu yura'una ilayhi ñëpp commencé ñëw nit yi yonte yàlla Lóot it ba ñu séenee gan ñi ñu daw ñëw gan ñi mooy lettre bi nga xamante ni maanaam texte yi nga xam ne bind nañ ko boole ko ak député yi di jaar ci kilifa diine yi ñoom bi ñu commencé wax rek ñoom it ñu daal di jëfur ñoom ñëpp ñu jëfur daw commencé di nang pata ku ne di wax gis nga alxuraan ni muy waxee ci sëriñ si mbég la waaye bi ñu ñëwee Dakar dugg jëm assemblée nationale rek ñu daal di jàq ne ci ay fan yu metti ci ñoom nag waaye diglu la ci alxuraan teg moo garaaw nee na wa min qablu njëkk lii njëkk waa ànd sàmm jikko yi jug di def lii kaanoo nekkoon nañ yaamaloona sayyi'aatin di def yëf yu ñaaw yi cëtëtëtët kon li nga ciy dégg rek képp koo xam ne da ngaa bañ ni doo ko wate doo voté loi bii rek yow bokkoon nga da ngaa bokk ci ñuy def lu ñaaw li alxuraan ko wax de du samay wax wa min qablu kaanoo yaamaluuna sayyi'aatin li may wax ni nag mu ngi suratu Huud ku dem fekk ko fa wa min qablu kaanoo yaamaluuna sayyi'aatin képp koo xam ne da ngaa bañ a voté lii nekk député nekk assemblée nationale wa min qablu kaanoo yaamaluuna sayyi'aatin wa jaa'uhu qawmuhu yura'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'atin alquran nee na ñu daw ñëw di werante naan patati da gaaw naan ki ci bi nitu Lóot yi bi ñu ñëwee ki ci ñëw dafa daal di ñëw bi mu ñëwee rek ndeysaan daal di ñëw bëgg lëng ki nga xamante ni mooy Jibril boo demee ci borom Riyaad Tafsir nee na bi mu lëngee Jibril dafa masaa kanam gi rek bët yi maasaloo gisatul mu naan woy nitu Lóot yi njibar nañ ñu parce que nee nañ ay waxambaanay tooyam lañ woon dañoo rafetoon Jibril la ca gën a rafet bi mu ñëwee lëng Jibril masaa kanam gi rek mu daal di nee na moom mu daal di silmaxa naan wuy Lóot jibar nañu wuy Lóot jibar nañu waaye diglu yonte yàlla Lóot lan la leen wax xaala yaa qawmi yéen sama nit ñi ay yéen nit ñi yéen sama dëkkandoo yi haulaay bannaati ñii samay doomu jigéen lañ
hunna adharu lakum ñoom ñoo gën a laab ñeen leen maanaam lim ci jublu mooy ñëw leen ma may leen sama doomu jigéen ñi te ngeen bàyyi sama gan ñi fa taqullaha ragal leen yàlla waaye bu leen ma gàcceel ci sama gan ñi ay waaye bu leen ma daaj ay waaye bu leen ma gàcceel fii day fii bu leen ma gàcceel ci sama gan ñi ay waaye bu leen ma gàcceel ci sama gan ñi chettt xoolal waaye yéema fa mu ni alaysa minkum rajulun rashidun ndax amul kenn ci yéen waajoo xamante nii rajulun rashidun nit kuy gindee la nit ku jubla nit ku mën a juble ndax amul ci yéen nit koo xamante ni sang la sax boo ay waaye ndax yéen député yi amul sax ñoo xamante ni ay sang lañ ci yéen fexe ba loi bi jàll alaysa minkum rajulun rashidun yéen waa assemblée nationale alaysa minkum rajulun rashidun ay waay assemblée nationale alaysa minkum rajulun rashidun loolu la yonte yàlla loolu waxoon de alaysa minkum rajulun rashidun baal leen ma téléphone bi ñu ngi sang bi ñu ngi jéggalu xam nga rek téléphone bi ñu ngi jéggalu ci question yu am solo yi macha allah ci benn question bi lañ ne de ndax yaa laaj ba am solo yonte yàlla loolu mu ni alaysa minkum rajulun rashidun ndax amul kenn ci yéen amul benn waay bu nekk ci yéen wala benn góor bu nekk ci yéen koo xam ni ku jub la koo xam ni boroom xel la dina taxaw wax ak yéen ñii ñëw di sàkku sama nit ñi ndax ñu bàyyi leen ndax yéen waa assemblée nationale amu ci benn mbooloo mu jub ci yéen mu mën a jug taxaw défendre acte contre nature bii nii ñu criminaliser ko ñu dugg valider ko amul waaye nag li ma waxoon rek wa jaahu qawmuhu yur'una ilayhi waaye nag wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'atin daw nañ ñëw ñoom ñëpp ku nekk yëkkati sa làmmañ di mbéb di wax waaye mu ni nag ñoom ñii day daw ñëw tey jii di wax lii ya alxuraan mooy wax de mu ni wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'atin jiitu lii de ñoom dañ ko daan def kon kay ku watewul rek nañ xoolaat sa mbir alxuraan na ko wax de te alxuraan moom dafay wax ak nitu tey yonte yàlla loolu ni leen kaay ma may leen sama doom yu jigéen yii ndax ñoom ñoo gën a laab ci yéen bu leen ma gàcceel ci sama nit ñi yonte yàlla loolu yema ci mu ne alaysa minkum rajulun rashid ñoom itam waa ànd sàmm jikko yi lan lañ leen wax ñëw leen ngeen voté loi bi ngeen voté ko mën na leen a aar ca kanam suñu borom ëllëg loolu la leen waa sàmm jikko yi wax de te nag bu leen fexe ñuy demaat ci sëriñ si naan assemblée nationale dañ koo réviser attaqullah ragal leen suñu sëriñ si ragal leen yàlla waaye rus leen suñu sëriñ si kilifa diina yu toll noonu duñ dugg ci jàmm ay waaye am leen kersa ñuy demaat ci suñu sëriñ si naan leen recité ngeen li nga xamante ni mooy li nga xam ni moom lañu indi woon dox ci jaar ci kilifa diine yépp parce que fee mbég la waaye bu ñu ñëwee ci loolu njàqare la bi ñu ñëwee assemblée nationale it njàqare la ci ñoom dégg nga alaysa minkum rajulun rashid waaye yemuñ ci lan lañ tontu wuy assemblée nationale ba tey qaalu laqad alimta ma lana fi bannatik min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nuridu qaalu ñu wax ni ñoom ñooy wax de laqad alimta yow yaa gën a xam yow Luut yow yaa gën a xam ma lana fi bannatika min haqqin yaa gën a xam ni sa doomu jigéen ñu ne amuñ ci soxla amuñ ci soxla wa innaka naka yow la ta'lamu xam nga maa nuriidu li ñu namm yow xam nga li ñu namm ñun sa gan ñu góor ñii lañ soxla ñii lañ soxla pour def ak ñoom affaire góor jigéen xam nga moom la assemblée nationale di wax rek xaaloo ñoom tam da ngay wax de mbooloom assemblée nationale bi nga xam dañoo bañ a wote loi bi naan laqad alimta xam ngeen yéen ñi nga xamante ni xam nga laqad alimta xam nga yow mi ñëw di défendre acte contre nature pour ñu criminaliser ko jaar ci kilifa diine yi indi benn nuñ ko waxee texte jaar fi mu war a jaar pour ñu valider ko dugal criminaliser ngóor jigéen parce que ndànk-ndànk la ñun lan lañ ko tonk maa lanaa fi banaatika min haqqin yaa gën a xam ni lii sëriñ si signé waa assemblée nationale ñoo wax képp koo xam ne àndoo ci rek ñun ànduñu ci képp ku ko bañ a wate rek yaa ngi wax na yéen a gën a xam yéen waa ànd sàmm jikko yéen a gën a xam ni lii ngeen indi ñun duñ ko def maa lanaa fi banaatika min haqqin seen texte bii ngeen indi de suñu yoon néewu ci sa yoon bu ci néewul kay lan la sa yoon nekk mu ni ko wa innaka la ta'lamu ma nuri yaa gën a xam li ñu namm li ngeen namm mooy bitim réew li ñu bëgg a impliqué ci suñu biir dëkk bi léegi loolu ngeen bëgg a ànd yéen bitim réew li ñu imposé jikko yu ñaaw yooyu noonu
wa innaka la ta'lamu ma nurid bu fekkente que yow da nga rejeté ni doo voté comment dirais-je li nga xamante ni mooy loi bi ñu indi pour yóbbu ko assemblée nationale bu fekkee da nga bañ doo ko voté kay qaalu laqad alimta ma lana bi fi bannatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nuridu li nga namm mooy li tubaab yi namm rek li tubaab yi namm rek moom nga namm waaye xoolal ndeysaan waa ànd sàmm jikko yi yonte yàlla Luut mooy wax qaala mu daal di wax yonte yàlla Luut mu ne qaala law anna lii bikum quwwatan aw aawi ila ruknin shadidin yonte yàlla Luut mu ne qaala yonte yàlla Luut law anna lii bikum quwwa law anna lii bikum quwwatan law anna lii bikum quwwatan yonte yàlla Luut mooy wax yow lente yàlla def ma nekkoon ko am kattan cay waay si yàlla defoon ma nekk ko am kattan law anna lii bikum quwwatan yelloonte yàlla def ma nekk ku am kattan yelloonte waa ànd sàmm jikko yi nekkoon ñu am yellonte woon ñu am majorité assemblée nationale yelloonte waa ànd sàmm jikko yi yelloonte ñu am majorité assemblée nationale chut xam nga kon lii taf lay jaar waaye yemuñ ci ñu ni aw aawi ila ruknin shadidin wala sax yonte yàlla lu may wax ma am benn geño benn famille bu dëgër boo xamante ni rek dinaa mën a làquti ci ñoom ma am famille bu dëgër boo xam dinaa mën a làquti ci ñoom ba ma mën a jàkkaarloog yéen ñi nga xamante ni yéenay ñëw di def affaire acte contre nature waaw loolu moo tax nag waa ànd sàmm jikko yi ñu itam ñu dew ci sëriñ si aw aawi ila ruknin shadidin moo tax ñu dem ci Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahim Niass al mufassirul kabir dem ci Cheikh Muntaqa dem ci Cheikh Babacar Sy Mansour dem ci Cheikh Abdourahim Seck demet ba kilifa diine yi Sénégal yëpp jeex ñi ma xam ak ñi ma xamul ñi ma tudd ak ñun tuddul ñu dem ci ñooñu ba ñu jeex yonte yàlla loolu moo ko waxoon di aw aawi ila ruknin shadidin yelloonte ma am maanaam famille bu dëgër géño gu dëgër ma bokk ci géño gu dëgër ba nga xam ne dinaa mën a tàpp ci ñoom ba mën a taxaw jàkkaarloo génn waaw kon kay waa sàmm ànd sàmm jikko yi bu ñu jógee ànd dem ci kilifa diine yi pour làqutu ci ñoom pour lii jàll parce que xalaat nañ ne kilifa diine yi am nañ baat ci dëkk bi boo xam ne bu ñu waxee kenn du ko weddi kon ñu daw dem ci ñoom pour ñu doole leen ndax yonte yàlla loolu sax ba mu waxee ni qaala law anna lii bikum quwwatan aw aawi ila ruknin shadidin boo demee ci borom Riyaad tafsir dafa wax mu ni ca la suñu borom tabaraka wa taala mujj yónni yonente boo xamante ni bokkul ci famille boo xamante ni famille bu rëy la à part boobu ku yoon suñu borom di yónni rek dafa lay yónni fekk yaa ngi bokk ci famille bu rëy xool ku ci mel ni yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam famille bi mu bokkoon mu ngi bokkoon ci famille Quraysh Bani Hashim ba wax naa ana xiyaarun min xiyaar man ku ñu tànn laa jógee ci luñ kuñ tànn jógee ci luñ tànn kooku mooy yonte yàlla Muhammad bokk ci famille bu riche famille bu gën famille bu baax yonte yàlla Luut mii ba muy wax ma ni law anna lii bikum quwwatan aw aawi ila ruknin shadidin ci lañ mujj bàyyi mu ni ci lañ mujj yónnee yonente boo xamante ni amul geño kon kay waa ànd sàmm jikko yi bu ñu dawee làqutu ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ki nga xamante ni ñooy ku ci mel ni Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahim Niass ku ci mel ni Cheikh Muntaqa ku ci mel ni Cheikh Abdourahim yàlla na yàlla yokk leeram Cheikh Abdourahim Seck ku ci mel ni tam Cheikh Abdourahim Baye Niass wax dëgg yàlla suñu xarit la suñu soppe ñu ngi koy nuyu au passage moom itam suñu wóorlale la moo Serigne Abdourahim Seck bi ñoo bokk tur ku ci mel ni Serigne Babacar Sy Mansour ñàkk caaxaan nekk boroom xam-xam boo demee suñu kër maam Abbas Sall nga dem suñu Daaru Salaam nga dem kilifa diine yi Njaasaan nga dem Laayeen dem Mbuur bu fekkee Mbuur la waa kër famille Mansour Baro dem suñu famille omérienne Dakar ñooñu ñëpp nga dem gis leen waxtaan ak ñoom ñooñu vraiment kilifa diine yëpp mën nañoo bokk non mënul nekk kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy fa tuuba li abdin wufiqa li mutaabaati sunnati ghayril ibaad waaw fa tuuba li abdin wufiqa li mutaabaati sunnati ghayril ibaad kon nag wala tutiu amral musrifina bu leen topp mbiru yàqkat yi fa taqullaha ragal leen yàlla wa aatiuni teñ topp ko nañ ragal yàlla topp suñu borom tabaraka wa taala
suñu boroom comme nag ñun Sénégal dëkku laïc la ñuy wax mënuñoo attewu ci diine dañu am suñuy règlement yoo xam ne moom la ñu teg léegi ba pare itam xool nañ ni lii buñ ko defee mun na sàmm jikko yi te mën na fi jëlee affaire góor jigéen waaw point boobu lañ mën a jaar rek pour jéem ko valider parce que li réew laïcité lañ nekk pour jéem ko valider kon point boobu la ñuy def ni nga xamante ni moom lañ defoon ci problème ci jigéen ba ñu valider àtte boobu noonu def ko ci xawma vol de bétail def ko ci yeneen ak yeneen ak yeneen te ñu leer nañu bu fekkonte ni point bi président Macky Sall ànd na ci du taxawaalu parce que moom moo am majorité su ci àndoon du taxawaalu kon le président de la république ci boppam muy monsieur Macky Sall ñu ngi koy wax na ànd ci lii jox leen comme mooy joxe ndigal moom moo yore majorité bi naan def leen ñu def parce que dañuy gis ku naan man député Macky Sall la yaakaar naa am na benn député bu dëkk Nioro daf koy wax ni moom député Macky Sall la kon Macky Sall na joxe ndigal rek ñu voté ko te mu bañ a bokk ci naan wa innaka la ta'lamu ma nuridu xam ngeen li ñu namm mooy li waa France yen ñu jéem koo yenu non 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 man gëmuñu loolu kon waa ànd sàmm jikko yi muy sa première question jàpp naa ni réponse bi gudd na te xam naa ni boo amul lu satisfaire sa laajit jàpp naa ni wax nañ ñu li nga xamante ni moom lañ ci dégg voilà lu ci jub suñu borom lu ci dëgg suñu ñàkk xam la lu ciy sawaab yàlla nañ ko yàlla boole Sénégal yëpp ak àddu yëpp lu ciy njunte yàlla nañ ko yàlla baal te yàlla nañ ko xamal waaye tamanaa tawfiqan kullu aamin antum bi xayri salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu